leen wax ne abonné wu leen ak li Pastef am yépp ci ay militants ñi bëgg Pastef te nekkuñu sax biir Pastef ñu nekk ci réseaux sociaux yi ma gëm ne potentiel bu ñu am président Ousmane Sonko ba wàcc ci suuf gëm naa ne bu ñu doon def du ma wax sax effort mais may ñu ko rek di cliquer ci abonné li ëpp ci askan wi ñëw abonné nu mu tuuti xanaa ñu war a mën a romb 70 000 80 000 wala sax 100 000 abonnés jàppaleen ci ndax chaîne bi seen chaîne la ñu ngi lire seen commentaire di jël en charge ay suggestions yu bëri gën koo jox doole kon mbir mi nii la demee billahi min alsheytaan irrajim bismillahi irrahmani irrahim mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu ci di leen ziar rawatina waa section Oscas Sébikotane yéen niroo bi di ko teg ci loxo président Ousmane mu teg ko ci loxol président ñu teg ko ci mboolem koo xam ne si na rek yaa ngi ci groupe bi di ñaan yàlla defal leen jàmm ca defal ñu ko yàlla aar ñu yàlla sàmmal ñu sunu njaboot yàlla dëgëral sunu pas-pas ci gëm yàlla nangol ñu sunu jaamu yàlla yépp ca bool ñu ci ñi muy jéggal bool ñu ci ñi muy yërëm may ñu mujj gu rafet yàlla mën na ko yàlla def kon fa tabarakallahu comme nin ko doon defee rek ci ànd ak yéen ci sunu téere bii nga xam ne si ne moom may làq jariñu muy Laxdari ba léegi rek ñu ngi ci li war mukallaf bi ndax borom téere bi ba mu tàmbalee ci téere bismillahi rahmaani rahim yu julli ci yonent bi bismillahi rahmaani rahim sant yàlla julli ci yonent bi bam ca pare rek daañu songu mukallaf directement xamal ñu kan mooy mukallaf ak lu war mukallaf ba léegi nag mi ngi ci li war mukallaf ñëwoon ba ànd ak yéen ci tuub charti tuub waxoon nañ leen li nekk ci charti tuub charti tuub waxoon nañ leen ko ak nu ñuy tuubee waxoon leen na leen wa shurutu tawbati charti tuub an nadamu mooy nga réccu alama ci la nga xam ne si na faata woy na wa niyatu nga yéene ne allah yahuda doo delluwaat ila zambin jëm ci bàkkaar bi fii ma baqiya ci lu des min umrihi ci sa dund ak sa woon nan ak yéen tamit ci wa an yatruka al maasiyata fi saatiha mooy mu bàyyi mooy ga ca sensé ca mooy mu bàyyi bàkkaar boo mu doon def in kaana dem nekk na mutalabbisan di lambo biha ci bàkkaar boobu foofu la yemoo tey jii ñu war a tàmbale ci wala yaxillu lahu an yu aqira tawbata wala yaxillu lahu an yu aqira tawbata wala yaxillu lahu wala yaxillu lahu an yu aqira tawbata wala yaxillu lahu an yu aqira tawbata wala yaqulu xata yahdiyani llahu wala yaqulu xata yahdiyani llahu wala yaqulu xata yahdiyani llahu fa innahu min calaamati shiqaa'i fa innahu min calaamati shiqaa'i wal xizlaani والخذلان وتمس البصيرة foofu la ñu yem day ma delluwaat waxal ko wala yaxillu lahu an yuaqira tawbata wala yaqulu xatta yahdiyana allahu xatta yahdiyani allahu xatta yahdiyani allahu fa innahu min calaamati shiqaa'i والخذلان
wa tamsil basirati foofu la ñuy yam tey mu ni wala yaxillu du dagan ci mukallaf bi an yu aqira tawbata mu yeexatu nekk ci bàkkaar bi rek di ko def rek bañ a tuub yéex a tuub loo bëgg boo nekk ci bàkkaar nga dem gëstu ba xam ne lii yàlla ak yonantam santaane wu ko waaye tere na ko kon nekk na lu xaraam génnal ca bàkkaar jaba ci ba muy teel bu fa nekk mukk nan dama cee toll ko def ko weesu ko bako léeg-léeg nga déggu naan waaw toll ci daal moom def ko moom weesu ko bako rek waaw déedéet ba nga matee mukallaf rek booba nga war a bàyyi lépp luy caaxaan lépp luy fo nga war a bàyyi baatu toll ko def ko weesu ko bako loolu moom baat la boo xam ne si ne baatu toloxtaange la kon yow mi nga xam ne si ne yaa ngi def lu neexu sun borom subhanahu wa taala gaawal dem tuubi ca boo tuubee nag bul tuub tey bu subaa nga defaat ko déedéet moo tax mu ni wala yaxillu du dagan an yu aqira tawbata mu yéex a tuubal balaa faatoo ñëw ndax boo faatu ñëwee nga tuub suñ borom du la jéggal kon tuub gi teel ko def ca bu ko yeexe mu ni wala yaqulu bu mu wax ca mooy bind bu verte bi wala yaqulu bu mu wax hatta yahdi yanillahu su ma yàlla jubalee mu jub waaw lii ma nekk daal yàlla ma ko teg waaye su ma ci yàlla jénnee ma jénn ci waaw yàlla jubal koo sopp bu ma jubalee mu jub déedéet bul wax loolu foo fekk Quran yàlla jubal koo sopp su ma yàlla jubalee mu jub ku def loolu ci xelam di ko wax nekk ci ndëngate ci naan bu ma yàlla jubalee mu jub xamal na kooku nërta taxe moo tax mu ni wala yaqulu bu mu wax hatta yahdini llahu su ma yàlla jubalee mu jub mu ni fa innahu min alaamati shiqa fa innahu naka wax jooju min alaamati shiqa mi ngi bàyyi ko ci màndargay texee di koo gis muy wax ne su ma yàlla jubalee mu jub xamal ne kooku narta texe ndax loolu dafa bokk ci màndargay texee di waaw su ma yàlla jubalee mu jub foo gis kuy wax lu mu mel noonu wala mu gëm loolu xamal na kooku narta texe waaw moo tax mu ni fa innahu nako loolu min alaamati shiqa mi ngi bokk ci màndargay texee di wal xislaani ak gàcca ku yàlla gàccaal mooy ku torox rek xislaan waaw loolu daal ku koy def min alaamati shiqa wal xislaani ak ku nar a torox ëllëg yawmal xiyaamati yàlla na ci yàlla musal xislaan mooy gàcceel ca mooy ku nar a torox ëllëg yawmal xiyaamati ku yàlla seetaan wal xislaan ak ku nar a torox wal xislaan ak gàcce wolof da gàcce waaye mooy ku nar a torox rek ëllëg wa tamsil basirati ak koo xam ne si na leer xol wa tamsil basiru mooy luy far leeru xor waaw li nga xam si ne mooy far leer gi nga xam si ne moo ne ci sa xol mooy leeru xol te mooy gis-gisu xol tamsil basira mooy gis-gisu xol waaye gis-gisu xol mooy leer xol rek xol leer bi nar a nekk ci sa xol loolu da koy far maanaam bàkkaar booy day far leer gi nekk ci xol leer gi nekk ci sa xol xam nga xol day am leer googu nga xam si ne nag mooy tax nga mën a
am xol bu sell mën a jaamu yàlla sax ci mbaax leer googu noonu la bàkkaar yi di far xam nga ne boo defee bàkkaar day def benn tomb bu ñuul nga defaat beneen bàkkaar ci tuuboo ko mu def benn tomb bu ñuul saa yoo defee bàkkaar day def tomb bu ñuul soo ko tuubut dafay nekk soo ko tuubee nag tomb boobu day effacé wu allahu akbar nga defaat beneen bàkkaar ca tuuboo ko mu nekkaat beneen tomb bu ñuul nga defaat beneen bàkkaar tuuboo ko bàkkaar ba defaat beneen tomb bu ñuul tomb yu ñuul yooyu nag mooy dem ba xol bu ñuul kukk waaw ca fekk yow da nga ca sax rek ca tuuboo tomb yi di ñuul tomb yi di ñuul ba mujj xol bu ñuul kukk da ngay dégg ñaan diw la xol bi daa ñuul kukk waaw xol bu bon la yor xol boobu nag iman du am iman du am gëm yàlla moom xol boobu xol bu ñuul kukk daray gëm yàlla zaray gëm yàlla nga xam se ne du dégg lu baax mënatul dégg lu baax mënatul def lu baax yàlla yàlla musal ci xol boobu moom nga dégg naan xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa xol boo xam ne si ne day gumba tëx lu dara lu baax mënu koo def dara lu baax mënu koo accepté ndax lan nuur ci bàkkaar sax ci bàkkaar ba tomb ya dem ba lekk xol bi ba nga xam ne si ne daray lu baax mënutu ko def loolu yëpp li koy waral nag mooy sax ci ak bàkkaar sax ci mooy yàlla bañ a dellu ginnaaw kon mbokk yi dañuy tuub di def istixfaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bépp jotaay bu masaan toog lu jotaay ba yàggadi maanaam bu fekkoon sax jotaay masaan ala sal misal 10 minutes la dana def istixfaar téeméer yoon bala faa jóg ci moom suñu borom jéggal na ko boolem bàkkaar yëpp kon jullit bi dafa war di sax ci istixfaar di jéggalu suñu borom subhanahu wa taala kon su ko defee mu mel na ñu ngi am waxtu bi mi ngi bëgg a jeex parce que 12 minutes jàpp 13 lañuy am kon xam naa ne dañuy yemale foofu rek kii bi macha allah ci àndaat ak yéen tënk gi dañ koy yemale foofu rek kon ñu àndaat ak yéen jàpp mbaxana aywa wala yaxillu du dagan lahu ñeel ko mooy mukallaf bi an yu aqira tawbata mu yeexa tuub wala yaqulu bu ma wax xatta yahdi yanillahu suma yàlla jubalee mu jub fa innahu naka wax jooju min alaamati shiqaa'i mi ngi bàyyi ko ci màndargay texee di wal xizlaani ak ku nar a torox mooy ku gàcce wa tamsil basirati ak far gis-gisu xol ak far gis-gisu xol ak far gis-gisu xol mooy effacé gis-gisu xol far mooy effacé rek waaw effacé gis-gisu xol effacé leer xol bu la neexee wala yaxillu du dagan lahu ñeel ko an yu aqira tawbati mu yeexa tuub wala yaxillu du dagan lahu ñeel ko an yu aqira tawbati mu yeexa tuub wala yaqulu du dagan ala yaqulu bu mu wax wala yaqulu bu mu wax wala yaqulu bu mu wax wala yaqulu bu mu wax xatta yahdiyanillahu xatta yahdiyanillahu xatta yahdiyanillahu suma yàlla jubalee mu jub wala yaqulu bu mu wax xatta yahdiyanillahu suma yàlla jubalee mu jub fa innahu naka wax jooju min alaamati shiqaa'i mi ngi bokk ci mandargay texeeti min alaamati shiqaa'i mi ngi bokk ci mandargay texeeti min alaamati shiqaa'i mi ngi bokk ci mandargay texeeti wal xizlaani ak ku nar a torox wal xizlaani ak ku nar a torox wal xizlaani ak ku nar a torox wa tamsil basirati ak effacé gis-gisu xol wa tamsil basirati ak effacé gis-gisu xol kon su ko defee sunu minute yi tegal la benn minute sax ndax am na 14 minutes te 13 minutes ma yem wala 12 seen mbokk la woon seen xarit seen doomu ndey
Serigne Cissé Touré Alquran. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.